السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي أتأمني وأرواني وأسكاني. الحمد لله الذي حمدا كثيرا طيبا مباركا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم Ousmane Sonko. Man la Ibrahima Fati. Aydra. Kermasar. Yalla suñu borom moy dafa bëgg ci xol doom adama yi. Té nit ki nak soko bëggé yalla nga won ko ko bëgg na nga ay at dem la sopp di la ñaanal bima déggé li ma am lu ma metti lool def naa ci sama kent la kattan ni la yàlla mën a dindee si lii kasmas lay joge ma newon nag li ma yàlla woon si mbir bi pour ma mën naa jàppale yàlla dogal ma dem ba foofu tey ba taxaw sa buntu kër ñu fa nekk mun ñu ma woon mën a bàyyi pour ma yëg si ñu mën a gisee mu fekkoon li ma soxla woon loolu way mais nag li ma la soxla kenn yónni wu ma maa yónni sama bopp mais soxla naa ñu gisee loolu way ñu naa si biir kër gi si bunt kër gi tey mais ñu fay gàdde ñu ne visite amut taxi laa jël Kermasar bu foofu ñetti junni laa ko fay su ma sañoon nag ñu toog waxtaan waaw su ma sañoon ñu toog waxtaan mais li la dal ni natt la ñu baax yëpp am nañ jaar-jaar bu mel ni surtout ñoo ne si cadre jigéen bettuñu bu découragé da nga dolli sant sa borom da nga dolli gom li nga bëgg mais suma sañoon ñu gisee wasalaam.